moo di dayob li góor yàlla yi di wut ndax góor yàlla yi ñaar lañu rek muhibbu ak mahbub saalik ak majzub murid ak muraad léegi nag képp ku nekk mahbub yaa ëpp garanti ki nekk muhibbu ndax ki nekk mahbub kooku yàllaa ko bëggal boppam tànnal ko boppam may ko li mum ko may bila shartin wala sabab doo yàqule mais muhibbu nag moom moo bëgg yàlla di ut yàlla mën naa am yàlla mën naa ñàkk yàlla te la muy am charte ak sabab moo ko koy may charte ba ak sabab ba bés bu dàqoo la amoon da koy ñàkk dëgg la moo tax ba tey sama am Cheikh Sidi Hadj Malick radiyallahu anhu mu am ci matla'u qasida ba sax bëriwul ñetti bayti la mais matla'u qasida bi rek la fa nekk kenn xamul lu mu toll ci xam-xam alhamdulillahi is ma fi tariqatina illa muradun wa mahbubun wa maqbulu Maodo ne ñu ngi sant yàlla ndax suñ tariqa bi kenn nekku ci lu dul dégg nga muraad koo xam ne nekkul muridullahi de du moom mooy dem di ut yàlla waaye muraadullahi la yàllaa ko namal boppam illa muraadun wa mahbubun nekkul muhibbun lil xadrati de waaye moom ahabathu lxadra moom mahbubun la dal xadra pay baa ko sopp wa maqbulun du moom moo jublu ci pay bi de waaye pay bee jublu ci moom dégg nga loola góor yàlla gu mag googa mu ngi ko seedeel Cheikh na Ahmed Tijani ca ba mu nekkee ndaw di am 36 ans ci yoonu màkkaam lañ ko seedeel ne làq na màkkaama googu waaye gis nga Cheikh na Tijani li tax mu yéeme moo di ne may gu ko yàlla may rek daf koo summi rafaatal ko ay taalibeem maanaam lii ay mayam la waaye mu jël may googu may ko ay taalibeem Cheikh na Omar mu ngi nettali ci rimaax mooy dafa am benn taalibi Tijaan boo xam ne dafa fonk jàkk léegi nag benn waay boo xam ne xam naa daal yàlla daal mayu ko sens moom Tijaan rek la bañ léegi nag Tijaan bi mu xool nu mu ko mën a sikkale amu ko lu dul ne day ñëw ci jàkka ji mu ne ko antum tuammiruuna al masajida bi abdaanikum laa bi qulubikum mu ne ko waaw yéen a ngi ñëw ci jàkka ji waaye seen yaram bi rek ñooy ñëw mais seen xol yi teewlewul xam nga loolu mooy bañ nit ki rek ba am ñu ne xam naa la daloon ndaw sa rek xool góor gi ci kaw ba suuf amul lenn lu mu ko mën a sikkal mu ne ko cim ak caaya yi waaye waa ji noonu la ko def ba mu waxee loolu waa ji nag wax ji metti ko mu ñëw ci Cheikh na Ahmed Tidiane ne ko man de dafa am ku ma xas tey ne man fonk naa jàkkamee sama jëmm ji mooy ñëw mais sama xol bi du teew Cheikh na Tidiane yi ne ko hal laa qulta lahu nahnu muraaduuna mahbubuuna maqbuluuna ala ayati xaalatin kunna ala raghmi unufikum Cheikh ne ko lu teewoon nga ne ko ñun yàlla moo ñu sopp ba lu jëkk ñu koy sopp ñun yàlla moo ñu namm lu jëkk ñu koy namm ñun yàlla moo jublu ci ñun lu jëkk ñuy jublu ci moom nuñ mën a mel neex na yàlla loolu nag mu neex leen mu naqari leen ala raxmi unufikum dégg nga ndax sëñ Babacar ne dégg nga humul kiraamu wa ashaabu rasuli wa arbaabul qabuli wa ahlu difi wan nuuni maa ko giñ ci nuun wal qalam dégg nga ne taalibe Cheikhu Tidiane humul kiraamu ñoo ñu tedd ñi inna akramakum indallaahi atqaakum kiraam boobu du kiraamu yére bu rafet wala xaalis de humul kiraamu inna akramakum yaani hum ahlu taqwa wa ashaabu rasuli sallallahu alayhi ndax Cheikh Tidiane yonentu moo ne ko ashaabu ko ashaabi wa talaamisatu ko talaamisati boo nekkee taalibe Cheikh Tidiane rek taalibe bi yonentu yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam tariqa bi tariqa yonentu bi cheikh mu ne at tariqatu li rasulillah wa ma ana fiha illa muqaddam tariqa bi yonentoo ko moom man Cheikhu Tidiane sax muqaddam laay bés boo jëlee wirdu jaayante ak muqaddam jaayante bu wér am nga intisaab xaas ila rasulillah sallallahu alayhi wa sallam moo tax Sidi Abdullah waladul Haaj al Alawi ci Mauritanie daan wax ne al garadu bil awraadi tijaaniya chamm raiha al xaqiqa al muhammadiya ne li ñu namm ci wirdu tijaan wi
mooy pour xeeñtu xetu xaqiqal muhammadiya sallallahu alayhi te xaqiqal muhammadiya boobu ñu bëgg a xeeñtu moom la cheikh ñaan ci jawharatul kamal xam nga jawharatul kamal cheikhu Tidiane am na ci fukki jàkkaarloo ak juróom benn loolu nag akaabir yi rek ñoo la ko mën a leeral mais tariq biir jawhara am na fukki jàkkaarloo ak juróom benn yoo xam ne mahallul ijaaba la loolu laaj yàlla jox la ko Sidi Ahmed Tidiane boole fukki ak juróom benn yëpp ñaan benn soxla la fa ñaan mooy salaatan tuarrifuna biha iya ne yow yàlla maa ngi ñaan ci salaatu bii ma julli ci yonentu bi sallallahu alayhi nga xamal ñu ci barkeb salaatu bi yonentu yàlla Muhammad sallallahu loolu rek mooy soxlaam xoolal soxla si ku ko xam te itam naa la wax de man maag samay taal bi moo tax tariqa bi boo ci nekkee rek da ngay ànd ak yonentu yàlla Muhammad sallallahu alayhi àndu xaas boo soppee Cheikh na Ahmed Tidiane cofeelug Cheikh Tidiane li muy jural taalibe mooy dalay labal ci géeju bëgg yonentu yàlla Muhammad sallallahu alayhi moo tax taalibe Tidiane boo gis day sopp yonentu yàlla Muhammad yonentu moo ko jaral lu ne waaw boo xoolee magi Tidiane yi kenn ci ñoom amul woon benn bés boo sàkkal sa bopp lu dul bésub yonentu yàlla Muhammad wallahi dëgg seen taxawaay yëpp yonentu bi sallallahu alayhi ci jàng ko ci bëgg ko ci tagg ko ci roy sunnaam ci xam ko nag ci beneen dimension boo xam ne bokkul ak xamuk zahir sallallahu alayhi wa sallam